mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal xibaar yi nga xam ne li ci gën a fës mooy seddaay bi nga xam ne daañu ko nemmeeku tuuti ci guddi gi jàpp suba teel bi te loolu dina dem ba fukki degré ak ñeent muy température boo xam mu nar a gën a néew ñu nar ko nemmeeku incha allah ci Podor waaye nag beneen wàll la ñu nar a xaarandi incha allah ëllëg bu ñu ci yegsee ci bëccëg bi ak tàngoor boo xam dina xaw tar loolu ndax daañu dem ba am ñeent fukki degré ci tàngoor mbokk yi ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne mi ngi wéy di ëpp suñu peegu géej bi ñu koy réaliser ngelaw li nga xam mi ngi dugg si bu baax daal di jógee bët Saalum Mauritanie waaye nag ci penku Mali daal di dugg si bu baax àndaale tuuti tàngoor guddi gi nag jàpp suba teel daañu nemmeeku ay tuuti niir yoo xam daañu doxantu ci digg réew mi waaye nag ci bët Saalum réew mi suba nag incha allah bañ ca yegsee daanaka asamaan soo xam ne dina ñàkk ay niir maanaam asamaan soo xam ne dina naaj bi dina fës lool. moom la ñu nar a nemmeeku ñu xool suñu wàllu température li ko dalee guddi gi jàpp suba teel incha allah ak fukki degré ak ñeent yi nga xam ne waxoon nañ leen ko te muy température boo xam ne nar a gën a néew ñu nar ko nemmeeku ci Podor waaye nag ci Louga ñu nar a nemmeeku fukki degré ak juróom fukki degré ak juróom-benn jàpp fukki degré ñaar fukki degré moom la ñu nemmeeku ci dëkk yi nga xam ñoo nar a féete ci soowu réew mi. waaye nag ñi fukki degré itam ak juróom-ñett muy tàngoor température boo xam moom la ñu nar a nemmeeku diggante Ziguinchor Sédhiou naka noonu ba ci Kolda jàpp Kaffrine dem ba ca Tambacounda fu mu nar a gën a tàng guddi gi ci Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak benn te nag asamaan si daañu nemmeeku ay tuuti niir yi xam dinañ doxantu di ko dalee ci diggi réew mi dem ba ci bët Saalum réew mi di ko dalee diggi réew mi ci beneen wàll bi. dem ba ci bët gànnaar réew mi asamaan su leer la ñu nar a nemmeeku mbokk yi nag suba incha allah bu ñu si yegsee asamaan su leer soosu moom la ñu nar a nemmeeku waaye nag bi paat ci daanaka dina dal ci fan yi réew mi yëpp mbokk yi tam ci wàllum température ñoo ngi nar a nemmeeku fi mu nar a gën a néew mooy ñaar fukki degré ak juróom ci Ndakaaru waaye nag température yoo xam da nga dalee fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci soowu réew mi dem ba ci bët gànnaar réew mi fanweeri degré ak juróom-ñaar itam ñu nar ko nemmeeku ci Diourbel naka noonu Podor Matam jàpp Bakel fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu nar ko nemmeeku ci Kaffrine Tambacounda naka noonu ba ci Kédougou waaye ñeent fukki degré muy tàngoor gu tar boo xam ne moom la ñu nar a nemmeeku incha allah ci Kolda fanweeri degré ak juróom jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar diggante Ziguinchor naka noonu dem ba ci Sédhiou. mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñun di ñaan rek ngeen woy di ñu topp ci suñu xarale yees yi ndax foofu xibaar yi météo yi mi ngi woy di fa ami ñu leen di ñaan guddi jàmm salaam jërë ngeen jëf